asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. ñu fas yéene wecc ndox yéen ay xalaat ak i baat ci mbirum Ousmane Sonko. dama ci doon waxtaan ak sama benn xarit bërki démb ba ñu sori ci biir waxtaan wa sama xel ne nañ ci def benn vidéo partage ko ak suñuy bokk. bi ay mbiram tàmbalee ak léegi nag defe naa ne wax naa ci benn ñaar ba ñetti yoon, bi yaakaar naa moo koy ñeenteel su ma juumul. ku nekk gis na ne joué ma ci rôlu avocat, xëy na sax matuma ko ci moom, matuma ko. man citoyen la, observateur, di xool, di gis, di analyser la ma xalaat ma mën koo partager ak samay bokk. yàlla konte ku nekk rek gis ci sa bopp ci gisin wi yàlla. Ousmane Sonko benn citoyen sénégalais la boo xam ne bii à un moment de sa vie, ci benn waxtu ci dundam, dafa tàmbale woon di jànkonteeg ay jafe-jafe. réew mi yëpp, àddina si yëpp gis nañ ne mi ngi tàmbalee ci bi mu dooree di wax loo xam ne lii méngoowul ak ñi nekk ci nguur gi. amul fu ñu jaarul ak moom. loolu tubaab di wax acharnement ak arbitraire, singali doomu aadama ak defe nu la neex, amul lu ñu jéemul ci moom. ba ci tàmbalee ca dàqam ga, am na ñu ma ci laaj seen xalaat, ñu bokk ci administration te xam ko, nee ñu procédure ba baaxul. procédure ba baaxul maanaam yoon wa ñu jaar ba dàq ko am na ay xaq ak yelleef yoo xam ni sàmmontewuñu ko. ñaata nit su fekkoon ni procédure bi baax na, ñaata nit ñoo def lu yées fukki junni yoon loola ñu ko jiiñoon te jaralul Macky Sall mu jël bigam di signé ak dàq. ñaata kenn xamul nu mu toll. li wolof di wax naan guy gay jurum pénc lawbe du ko gis ba di ko gor. loolu mooy li nga xam ni moo xewoon ca jamonoy Firawna, nga xam ni ki ko daaneel ci biir këram la màgge, ci màggin woo xam ni joojo jamono ñi ngi rey gune yooyu. mbokki yuusufa alayhi salaatu wassalaam moom itam ba ñu koy sànni ca biir teen ba, iñaan ak soxor jàpp ne buñ ko sànnee dafay doxe sànku wala faf mu dee ca biir teen ba. ndax ku sànni gune gu tuuti ci biirub teen ci àll boo xam ne bii àll bu ne seen ndaw la, kooku yow soo dee xam nga ne am nga ca responsabilité. fa mu mujj ku ne xam na ko, buur la mujj soppali ko, xettali leen walbati ko jéggal leen. ku ne dégg na fi coow diggante ba tey Ousmane Sonko ak Alioune Sall rakki njiitu réew mi, mu koy tuumaal ci gisee nga ak kii nangam. ñu dem ba loola lépp jeex, ñu wëlbati ko indi benn coowal, yaa ko yàkkataan, yaa ko jiit, yaa ko siif, yaa ko def lii. tudd nañ ca ay biir ca jooja jamono ba tey kenn xamagul biir ya, ndax lépp doxee fa tàbbi ajjana. mu mel na day indi kàddu yooyu suñu boroom tabaraka wa taala di wax wa iz yamkuru bika alladina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijook wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin. yàlla ne muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, bu la noon yi di fexeel ngir génnee la, ngir rey la, ngir dugal la ci bërëb tëj la,
nga sànku faw may leen jàmm. nee na ñoo ngay fexe seeni pexe ñoom noonu ya di diisoo ko waxtaan. man yàlla maa ngi fexe te man sama pexe rek mooy pexe mi gën mi ëpp doole. wa makru ulaika huwa yabur. pexe yu bon ci bopp borom. wala yaxiqul makru sayyi illa bi ahli. pexe mu bon ci bopp borom. wa ma kaana li nafsin an tamuuta illa bi iznillahi. amul benn bakkanu doomu aadama buy faatu te yàlla joxewul ndigal mu faatu. kon koy fexeel mu dee day fekk suñu boroom namoon ci bëccëg booba mu dee ca. sabab bi tam xëy na jaar ci sa loxo ci walla mu jaar ci pexe ya nga def. am na beneen aaya boo xam ni man la ma ca gën a yitteel mooy lam yamsashum suu alladina qaala lahum annaasu inna annaasa qad jamacuu lakum faxshawhum fa zaadahum imaanan wa qaalu xasbuna allah wa nicma alwakil fanqalabuu bi nicmatin min allahi wa fadlin lam yamsashum suu. suñu borom tabaraka wa taala di wax di nettali ña nga xam ne nee na gaaye dañoo daje ne leen yéen dey kuréelu noon ya daje nañu daje gu wér. am nañu gànnaay yu wér. am nañu mbooloo mu wér. am nañuy pexe yu wér. am nañu jumtuwaay yu wér. bu yóbboo ngeen waaj de te defaru de. loolu lañ ci jublu woon mooy tiital leen yokkatloo leen yebbiloo leen wala yonjoxlee leen ba suñu dajeeg ñëlee ñu gaaw ci seeni mbir. nee na loola fa zaadahum imaanan yoola yokku leen gëm. wa qaaloo ñu ne xasbunallah wa ni'mal wakil nun de yàlla doy nañu. te yàlla moom doy na wàkkirluwaay. la leen ca fekk mooy mujjëw ñu lu dul aw yiw wu jóge ca suñu borom tabaraka wa taala. waaye nag lam yamsashum suu. nee na amul benn wàññent, amul benn musiba, amul benn jafe-jafe, amul benn mettit wu leen dal ca loola. kon kii nga xam ni moom la mbiram deme nii fu ñu gase mu suul, fu ñu gase mu suul. ku xool esooram ni mu demee yéegam diiru ba nga xamee ne ca la ñu tàmbali woon dàq ko foofee ak léegi mel na su fekkoon ne dañ koy misaal yokku na fi lu mu gàtt ñett ba ñeenti yoon. la mu doon am, la mu doon dund, la mu doon jànkonteel maanaam ci ay xéewal li ko ci dikkal. kon mel na yéen aw jàngoro ngeen ko doon yéene mu jural ko kon faf saafara. kooku nag kon da ngay riggal ci mbiram dem ci leneen li mooy lan mooy peuple sénégalais ngeen amal problème. peuple sénégalais ngeen amal problème ndax peuple boobu dañoo xiif, ñoo ràgg, dañoo feebar te mënuñu faju, seeni doom mënuñu jàng, ñii ngi xuus ci biir ndox mi te nee ñu def nañ ca 766 milliards. juróom ñaari téeméer ak juróom benn fukk ak juróom benn la ñu wax ni moom la ñu def ci milliards. gémmi ñu njiitu réew mi nag moom la ñu def ci milliards laa wax de wéy na mbuus. xam nga bu ñu nee woon ñu ngi ko ciy waaj a def ñu ni dañu ne def nañ ko ci ba noppi la ñu wax ay milliards ci mbind moomu. sénégalais yooyu di dund loolu ceeb, suukar, diwlin, courant, téléphone, ndox, lekk ak naan, hôpital. kenn da ngay feebar tëdd sa kër ba dee parce que xam nga ne amoo loo fajoo. ñu ne déete waaye hôpital yi bu xante gi. tey ci suba maa ngi jot loo xam ne jaralu ma wax sax ñëpp gis nañ ko. waxoon naa ci hôpital Dantec la fa xew lu jara wax la. waxoon naa ci nag xëy na ma dellu siwaat ci waaye gis ngeen la fa xew. fi mu ne nii lijjanti nañu ñoom ci seen biir kan la ñuy jaay la ñu bëgg a jaay. sotti na xanaa kay formalité la ñuy def ci bëtu nit ñi di leen tuur lëndëm. yooyu ngeen war a lijjanteeg peuple bi. amu leen problème ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko lan la defal Sénégal pour l'instant fii ku ne defal na Sénégal dara waxoo dëgg. il n'a rien fait. amul moyen yu mu defal Sénégalais yi. waaye Ousmane Sonko il suscite de l'espoir. espoir bi tamit li ko waral mooy Ousmane Sonko kan la fi mag, kan la fi ëpp xam-xam, kan la fi gën a jub. loolu vertu yi mu nekk ci moom mi ngi ci ñeneen waaye day ndaw wax ay yéeneem ak i mébétam
nit la mën na am xëy na ay manqué loolu suñu yónnewu ca waaye li nga xam ne moom lañu seqal moom muy réew mi dañ ci am yaakaar ji nag mooy dañu amoon ca Ablaye Wade yaakaaroon ko ci njiitum réew mi ca waxam yooyee kon Ousmane Sonko espoir boobu moo tax xale yi jox ko bopp mag ñi jox ko bopp gune yi jox ko bopp jigéen góor ak jigéen yaakaar boobu nag yéen a defut lu tax yaakaar parce que nit ñi seen yaakaar dafa jeex ci yéen ndax yéen li ngeen di lijjanti mooy lu ngeen dajale yépp ay milliardaire ngeen yéen ñëpp ay milliardaire ngeen ay nit ñoo xam ne démb il ne voyait même pas la queue du diable pour la tirer xamuñu location am na ci ñu ko duloon fay ci yéen ñeeñu am na ci ñu amoon ay retard de paiement ci seen location tey jii ñu nekk ay milliardaire kon yéen a jur désespoir bi ci nit ñi ba lu ñu gis mooy ko loolu mooy li boole peuple bi ak Ousmane Sonko loolu tubaab di wax un homme qui se noie s'accroche à n'importe quoi kuy lab ku toll ci lab ba dara desul lu dul sa loxo bii mooy génn ak sa bopp loo gis lu mu néew doole nga ngoy ca Ousmane Sonko distribué wul ay t-shirt joxewul xaalis lekk sax ndeysaan boo demee ay nitam ñoo koy lijjantil seen bopp fa ñu jëm te gis ngeen ni muy mobiliser xale yi parce que yaakaar ji xale yi dañu nekk dans le désarroi ils sont dans le désarroi seen yaakaar dafa jeex ñu jàpp ne kii bu ñëwee seen soxla dana faju seen aajo dana faju parce que fajatu leen aajoy xale yi fajatu leen soxlay xale yi lépp gis ngeen ko Sénégal ñëpp ko gis ceeb beeg diwlin gi man yooyu laay jëkk a wax ndax paaleen yi ngeen jéggal ma location transport hôpital université yi école yi ba pare ngeen taxaw di wax hôpital La Dantec bu ngeen di wax naan dañoo bëgg a jaay genn wàll gi pour tabaxe ko li ci des ñaata milliards ngeen fi def ci ay arène ak ci leneen ak leneen loo xam ne amul benn njëriñ loolu ngeen waroon a lijjanti li jar a lijjanti loolu la hôpital La Dantec nga ne danga koy soppi so am ay milliards nga jël ko dugal ko fu la neex wëlbatiku naan bii amuñu luñ ko financé wax dëgg yàlla yéen a ngi jeexal xolu nit ñi te bés bu ñu xëyee suba ay nit jóg soi-disant di défendre président de la république amu ci kenn ku pertinent kenn koo xam ne kii da ngay indi ay argument li ngay indi daal mooy xaste saagante tuumalante loolu on n'en a pas besoin xale yii topp Ousmane Sonko bu ngeen ne ko dëmm la nooxóor la jaam la doomu njaaloo la wax leen lu leen neex mais taxul xale yi bàyyi yéen bu ngeen waxee mu gën a yokk kon kay bàyyi leen xaste bi et passer au travail ñooñu di wax di xaste da ngeen yaakaar ne daf luy servir Macky Sall servir ko li xew ci parrainage bi di lu ñaaw lu yiwadi lu jekkadi ngeen tey ko def ko loolu ngeen yaakaar daf leen a yokk daf leen a wàññi ñu ne déete waay so goro taxaw di wax waxu 3e mandat wax jooju nga xam ne yaa ko waxoon yow ci sa bopp mu dikk moom ne li nga waxoon du dëgg moom li mu waxay dëgg bëgg ko dugal ci bopp sénégalais yi mbokk yi wax jaa ngi bëgg a gudd waxoon naa leen fi keroog ne leen fan yii da ngeen dégg da ngeen gis lu yóbbu loxo ci gémmiñ tàmbali na démb dégg ngeen Papa Diop bettu ma nag man te yaakaar naa ne bari na ñum bettul xaar leen leneen mi ngi ñëw da ngeen déggaat leneen da ngeen gisaat leneen assemblée bi wax naa leen ko démb bi ma gisee liste yi damay am ba tey lu metti loolu ñuy wax nous ne sommes pas encore sortis de l'auberge ñu ngi ba tey ci mbir moo xam ne bi xamaguñu ñun kañ la bët di set bu ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen yoon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.